suma giir gën seen giir giiru giir ya nelaw na yaa rasulallah yoneen du seen moroom suma giir gën seen giir giiru giir ya nelaw na yaa rasulallah yoneen du seen moroom Sidi Maxtaar bu maam ki ne Senghor sama may rasulallah bunta ñaanal ñoo yoneen doo seen moroom ajaano guy saw rasul yaay soppi yoneen be may naa la way wi yoneen du seen moroom ajaano guy saw rasul yaay soppi yoneen be may naa la way wi yoneen du seen moroom ma bëggoon a gis ku la gis ba ma teg ko bët di ko way yaa rasulallah yoneen du seen moroom soxna Ngoone Njaay rasul yaay soppe yoneen be yaa rasulallah yoneen du seen moroom soxna Abi Juuf rasul yaay soppe yoneen be may naa la way wi gannaaw bu ñu sant yàlla bu baax julli si sangu sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñëw fii ànd ak délégation ki nekk ci boppu délégation bi di Cheikh Mbaye Ndiaye Tabara Rasoul ñëw seet see soppeem xaritam macha allah sëriñam doomi ndeyam muy Serigne Aliou Mboup bu Paate Mboup ay nag bu Serigne Babacar Sy macha allah ñu ñëw fekk si ko fii si këram fekk si ak njabootam ñëpp ñu dalal ñu teeru ñu bu ko defee nag li nga xamante ne moom la ñuy waajal ànd koog Cheikh Mbaye Ndiaye Tabara Rasoul muy guddi gu mag gi nga xamante ne Seydina Mohamed dañu ko tuddee fële ci Grand Théâtre ñu war ko amal incha allahu rabbi le 19 avril bi di ñëw nii ñu bëgg nekk tey jii waxtaan ceeg ki nga xamante ne mooy Serigne Aliou Mboup bu Paate Serigne Paate Mboup bu Serigne Babacar Sy ñu ngi nii di waxtaan ak moom ñu bàyyi ko Cheikh Mbaye Ndiaye Tabara Rasoul mu gën a dugg ci mbir yi bu baax a baax bismillah. mbokki jullit yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu nu sant yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sant xadara bi mu bokk muy ahlul kunti yu ñaanal xalifa bi yàlla yàggal ko fi lool noonu la ñuy demee ci xalif généraux yi nekk ci Sénégal yépp ñu ñaanal leen wér ak jàmm ñëw nañu fii nag balaa loolu maa ngi nuyu waa diaspora nuyu waa àdduna nuyu waa Sénégal nuyu waa Bargny nuyu waa Ndiassane nuyu ndànk sanc buuna ñëpp maa ngi leen di nuyu nag sama wasila Cheikh Sidi Maxtaar ki ne bu Cheikh Sidi Lamine bu maa ngi la nuyu di la siyaar ñëw nañu fii nag ci kër gu tedd ñëw nañu fii ñëw diine ñëw fi ñëw lislaam ñëw fi ñëw kóllëre ñëw seet si suñu soppe suñu xarit soppe Sénégal gépp soppe àdduna gépp muy Seydina Aliou Mboup bu sëñ Paate Mboup bu Serigne Babacar Sy ku neex a seetse ku neex a waxtaanal ku neex a xool koo xamante ni fa tabaarakallaahu àddina bi yépp koy bëgg ci lan ci yaram ci tegginam ak bëgg alxuraan kër gi boo fa ñëwee boo déggee xale yi ni ñuy wàccee alxuraan sa yaram day daw
kóllëre rek jàpp na kóllëre rek am sama diggante ak moom jaarale ko ci sëriñ Buna Kunta ñëw ci caane ñëw ba ci soxnaam ji ci Roxoya moo waral kóllëre googu mu am kat moom bés bi nga xamante nii moom la ñuy def at bu jot muy guddi yonent bi mu am ci cër fa tabaarakallaahu loolu ñu ñëw feddaliwaat suñu kóllëre te xam ne lii à vie la suñu parrain bi jëm ci moom à vie la kenn du am kilifa di ko changé fas ke nu ànd ak moom liggéey ak moom ba ilaa yow mi din kon nag ñu ngi ñaan bés bii nga xamante nii moom daf ci am cër moom Seydina Alioune muy le 19 avril ñu ngi ci woo mbokkam yëpp di ci woo soppey Serigne Babacar Sy yëpp di ñaan yàlla bés boobu yàlla ci yàlla yóbbu di ko ñaanal moom ndax it ku jara ñaanal ndax bu fi yàggee lépp dana baax bu fi yàggee lépp dana neex di ñaan nag fa tabarakallahu ci barke borom Ndiassane ci barke Serigne Babacar Sy yàlla na ay aajoom yëpp faju alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf arena badar gan mu daxalel fa ya mama non ya mujj daw yonen du seen morom yàlla mottali lépp yàlla may ñu fekkee ak tal ak mën yàlla bu kenn wuute yàlla def ren ji dàq daaw at yi wees yëpp yàlla def bii dàq ko gën koo réussir déwén nit yàlla dàq rek ak bu ñu dugg rek yàlla dàq bi ñu génn jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke yaakaar ya barke seen maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke ëglu kunti yu yëpp di am mbégte it ak kontaan bu baax di ko yëgal it mboolem koo xamante ni si ni rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ak ku ko waxul it mboolem kuy doomu aadama ndax am na ñoo xamante ni si ni ñi gëm bëgg nañ leen ñi gëmul bëgg nañ leen tey jii rek maa ngi am koo xamante ni si ni daf ma wax ne man loppi laa sant man dama laa gëm dee ma tudd ci sa taalibe laa loolu nag kenn mënu si daal waaye ñi sant ëbbëj ñi sant jaasi ñi sant baturin ñi sant boisi mboolem koo xamante ni si rek doomu aadama nga nekk ci réew mi ñi sant berte ñi sant fay ñi sant nget ñi sant laay ñi sant si mboolem xeet yëpp rek ndax am na ci ñoo xamante ni si ni gëm nañ ñii gëmuñu waaye kenn ku ci nekk lul yonent bi neex na la yàlla mooy dogal nag yenn xeet yi di jaxasoo waaye daal ñu ngi ñaan ci barke borom Ndiassane waaye ci barke mag ñu baax ñi mu nekkandooroon jamono ñëpp tabaarakallahu waaye ci barke ñi ko topp ci ginnaawam yëpp waaye jiital ci sunu kilifa Serigne Babacar Sy Mansour ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp le 19 daal incha allah na ñëpp ñëw ñu daje Grand Théâtre ñu fas yéene delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak setam yu baax yëpp ak mbooleem mag moo xamante ni ndax Cheikh Mbaye Ndiaye moom Cheikh Mbaye Ndiaye ñëpp la ndax Cheikh Mbaye Ndiaye rasul jeexal na bu nee rasul rek mag ñëpp dañuy daal di dugg ndax kenn ku ci nekk boo ñëwee di nga ci gis sa bopp waaw bu murit bi ñëwee dana gis boppam ci bis ba bu xaadir bi ñëwee dana gis boppam ci bis ba bu laayeen bi ñëwee bu tiijaan bi ñëwee kenn ku ci nekk da nga gis sa bopp ci bis bi sant di ak gërëm rek yal na yàlla def ko di ñaanal nit suñu sëriñ dina Senghor yal na yàlla barkeel dundam yal na yàlla may ko fan wu gudd lool la mag ña daan naalit yal na yàlla def mu sottee lépp ci ay loxo barke fatiha salaatu fatiha sant nañ ñëpp gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah Muhammad Rasulullah mas da feeñ ci télé mas da wax ci rajo te moo leen gën a siiw lool seen morom yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee jërëjëf sëñ Babacar yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar mbay kum la wóolu kam la booleel jërëjëf sëñ Babacar mbay kum la wóolu kam la booleel jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar Seydina Alioune Mboup yow taaliba Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar mooy baayu Serigne Mbaye yow taaliba
Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar Seydina Alioune Mboup yow taalibe Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar mooy baayu Serigne Mbaye yow taalibe Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar Seydina Alioune Mboup yow taalibe Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar mooy baayu Serigne Mbaye yow taalibe Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar may kum la wóolu kam la booleel jërëjëf sëñ Babacar may kum la wóolu kam la booleel jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar nga julli ci moom ñaar fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon te bu yàlla julli ci yow junni yoon sa yàpp yaram araama na sa doon julli leen ci yoneen julli leen ci yoneen Seydina Muhammad daanañ koy xaamidun mahmud axiidun atibun nabiyun taaha yaasin iklilun tayyibun seydun rasulun mansurun daanañ koy abdullahi habibulahi safiyulahi kalimulahi mukafa munjin taaxirun najirun kaamilun nuurun julli leen ci yoneen ana li gën a bëgg Seydina Muhammad Rasulullah mas ta feeñ ci télé mas ta wax ci rajo